Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci tur Yeesu ki sunu borom te di amaat mbégte bu rëy ngir sóobuwaat ci suñu njàngale ak li nga xamante ni moom mooy kàddu aji sax ji di benn kàddu gu dëgg gu wóor gi. mbokk yi xam ngeen ni ñu ko waxee ñu ngi doon wax ci lu jëm ci mbir mi ñuy wax viol maanaam sàkku nit ki ci anam yi nga xamante ni dëppoowut ak yoon. kon gannaaw liñ ci jot a jàng dañuy gis ne sàkku nit ki ak anam yi dëpput ak yoon dafay violence maanaam fitna jëmale ko ci kaw nit teg ko jigéen ak ku mën a doon maanaam loolu dafay bàkkaat bi nga xamante ni dafa xëttoo ak ndigale li nga xamante ni moom mooy coobare aji sax ji maanaam ñu koy wooyee crime di nga xamante ni moom mooy jëm ci rey nit wala sax mën nañ koo tuddee loolu ndax nit ki li ko dalee ci waxtu boobu naqar bi ngay bàyyi ci xolam ak mettit bi loolu mën naa yàq dundam ci lépp maanaam dafay crime bi nga xamante ni contre àdduna si wala contre bépp doomu aadama waaye dafay jëf ji nga xam dafay suufeelu ki nga xamante ni moom la dal ak yàq li nga xamante ni moom mooy ci biir askan wi wala biir melokaan bi dafay mbir bu ñaaw bi nga xamante ni kenn mënu koo nangu te kenn mënu koo rafetlu képp ku bëgg dëgg wala képp ku nga xamante ni maanaam am nga bëggeel cofeel sa diggante ak sa morom rek xam nga ne li nga xamante moom mooy mbir bi li muy yàq dafa rëy te dafay mbir bi nga xamante ni ñaawlu ko war na képp ba fa ñaawlu mën a yem ndaxte siif nit ki wala sàkku nit ki ci anam bi nga xamante ni jaaduwut loolu dafay mbir bu doy waar waaye église bi ci boppam waruta maanaam am ci xel ñaar ci côté boobu noonu ngir daan wala teg maanaam li nga xamante ni ki def jëf jooju loolu la yelloo ci biir jàngu bi kon suñu wax tontu bi ak njàngale mi dafa dëppoo ak njàngalem chrétien moo tax su nit ki demee ba def loolu wala siif wala sàkku nit ki ci anam bi nga xam ne jaadu yoon ci biir jàngu bi kon jàngu bi ci boppam war na jël ay matukaayam ngir daan nit kooku waaye tamit xamal nit kooku ne li mu def dafay lu ñaaw te di ñàkk lépp li nga xamante ni ay may la woon wala amoon na ko taxawaay ci kanamu jàngu bi kon nañ ci bàyyi xel te léegi jàngu bi bu demee ba nga xamante ni daan na ki nga xamante ni moom moo def jëf jooju maanaam waruta daan ki nga xamante ni moom la mbir bi war a dal ndaxte kooku du si coobareem wala du si bëgg-bëggam wala dañ koo forcer wala dañ koo jaay doole def ko mbir boobu noonu waaye ki nga xamante ni moom moo ko def kooku ci boppam la ñu war a daan waaye ki nga xamante ni moom la ñuy def mbir boobu maanaam soxla wut loolu noonu waaye dafa soxla nga dalal xelam waaye tamit dalal xelam ci ba fànn yu bari ndaxte moom ci boppam amul doole ak kàttan ci waxtu yooyu noonu dafa soxla nga doole ko ndaxte mi ngi ci naqar ak ci tiis ndaxte dafa soxla tamit nga ñaax ko dooleel ko ak jox ko ay xelal ngir mu mën a taxaw li nga xamante ni moom mooy mbir boobu li mu ko war a jural maanaam mu man koo sàmm wala mu man koo moytu ci li nga xamante moom mooy dundam kon nañu xalaat bu baax a baax xam ni ñi taxawoo mbir boobu noonu waaye su demee tamit ba daal ci kenn ñu mën a xam ne loolu dafay lu ñaaw a ñaaw jàngu bi dafa ca war a taxaw jàngu bi daf ca war a fagaru te loolu tamit ni ma ko wax sànq dafay bàkkaar bu rëy rëy ci kanam aji sax ji kon ci kóllëre gu njëkk am na ku mel noonu ku ñu masoon a sàkk violé ko muy Dina bu ñu jàng ci Genèse chapitre 34 aaye 2 Dina dafa génnoon ngir doxantu ji noonu Sisem daal di koy gis ngir xeemem ko kon sàkku ci lu njëkk dafay jóge ci xeemem noonu xeemem ko bët ba amoon yéene ngi tëdd ak moom ci la ko daal di këf yóbbu ko ngir sàkk ko ci anam bi nga xamante Dina bëgg koon waaye tamit toroxal li nga xamante moom mooy njabootam finnaal li nga xamante moom mooy njabootam ba nekk mbir bu réeré kon mbokk yi fi laa yem te di ñaan yàlla barkeel leen bu ngeen bëggee wéy di topp suñu njàngale mën ngeen a dugg ci YouTube bi ngeen abonné foofu ci xalaatal ci sa mucc te noonu di ngeen mën a jot mbir yëpp bu ngeen demee ci YouTube di ngeen ko mën a gis suñuy njàngale liñ ci jublu mooy yéen nit ñi ngir nit ñu mën a xam bu baax a baax kàddu aji sax ji ak lan mooy coobareem na leen yàlla barkeel bu baax a baax ci tur Yeesu ki suñu borom ba beneen yoon